loolu daan tuddee morceau yi super gros lot mooy bu la sa doom tooñee. bu la sa doom ay d'accord. waaw gros lot mooy nit ku ñuul. mooy nit ku ñuul. l'étranger mooy Bas Les Diagne. boobu naan boo bëggee ni ma mel nga mel ko te aw ma li nga am. ay d'accord. et c'est des morceaux yoo xamante ni jusqu'à présent peut-être dañ ko revenir at waaw parce que à l'époque bon c'était beaucoup plus traditionnel que léegi. léegi nag bon avec le modernisme. il faut ñu jéem a. dugalaat leen. defaraat leen. comme ni nga gisee yaru. waaw bon kon léegi nu ñuy def léegi Ouzin ba la ñuy dugal nit ku ñuul. waaw bon duñu kon ñu dugal nit ku ñuul. Sénégal bay sudum réew Mam Bamba ci Touba sànni nañu ñaan Sénégal bërël daan Sénégambia dewi teranga Wow Sénégambia dewi teranga Wow Alioune Baro sama wajange Wow Sénégambia dewi teranga Wow Alioune Baro sama wajange gis ngeen nag mbokk yi gis ngeen image yi ngeen gis léegi kooku noir et blanc la woon te it gis ngeen de temps en temps caméraman yi bu njëkk dana jël seen loxo di ko dugal ci biir genre ñoom in Doudou Fall bu Cheikh Diagne Moussane yore it prise de son tey mi nekk tey ci plateau it télé variété loolu lañ daan faral di def waaye dama xam ni it yemul foofu parce que 77 la woon. waaye non même ouais 78. 78 79. c'est ça. ouais. Ouais. Donc à l'époque man ci laa door a yegsi juste étoile. jóge Takarnaase ci ngay soog a agsi quoi jóge Takarnaase. bon tey peut-être que prévoir mu woon Takarnaase. mais léegi li ñuy def dañuy delluwaat. nan delluwaat. parce que yaakaar naa ni it Dakar ga ci yoonu Mbadaan. beneen affaire man loolu mooy sama morceau clé. mooy ba léegi dama koy prêcher Youssou. naan ko Mbadaan
vraiment j'ai vu de ces morceaux malgré c'est des anciens mais c'est des morceaux à l'époque qui ont dominé toute une époque hein donc il faut ñu refaire leen defaraat leen ndax nit ñi bëgg nañ leen parce que moo daan folklore traditionnel parce que nit ñi préfère na yenn saa yi di déglu ay morceaux étoiles yu jëkk yi c'est ça super étoile bon peut-être que comme ni nga waxoon sànq ni modernisme moo tax na ba yenn saa yi nit ñi dinañu xaw a fàcc tuuti mais di delloo si dem bi baax na ci kon mbokk di ñu def lu delluwaat démb boo ci émission télé variété la woon 78 79 Dakar ga ci yoonu Mbadane Youssou waaw ni Dakar gi si yoonu Mbadane kenn mënu faa dem xanaa mën na dikay ca yàlla may ko man nit yàlla may ma sama dig rafet nuru baayam du baabay ñal yee Dakar gi si yoonu Mbadane kenn mënu faa dem xanaa mën na dikay ca yàlla may ko man nit yàlla may ma àndaleen mbooloo dëkkandoo jàmm ca gën nangoo bégalante